Bonjour chers internautes de Wassare Célébrité, assalamu alaikum, bienvenue dans votre rubrique sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp nañu jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex. Waaw, c'est l'artiste la plus présente sur les réseaux sociaux depuis un certain temps. Oui, bien sûr, c'est Mia Guissé. Xam ngeen ko depuis ba koy dépassé ba léegi 23, 24, 25. 27 28 29 maanaam Mia Guissé moo ngi wër région par région di fa tëgg lii di concert réseau social ngeen dem di nga fa gis Instagram Snapchat WhatsApp Facebook Mia moo ngi fépp maanaam daal Mia depuis un certain temps moo ngi fàtt fépp ay concert Tamba Ziguinchor Kédougou Kolda fépp la dem yooyu yëpp doon am buzz waaye positivement waaye dafa mel ni fu muy viré maanaam dernière soirée boo xam ne moo ko defal fële sa Tambacounda coow li tamit fa la commencé ñu bëri jàpp ne Mia Guissé kat waaw moo ngi wéy bu neex nit ñaa ngi koy bëgg lool et Sénégal yëpp ñoo ngi koy support waaye fu mu toll nii dafa mel ni day xaw a changé xaat kanam si wàllu maanaam soninam ñu bëri comment di ko critiquer gannaaw bu mu solee loo xam ne peut-être am ñoo xam ne jàpp na ni tenue de scène la waaye am ñoo xam ne jàpp na ni même bu fekkee tenue de scène la sax Mia Guissé dafa jóge si divorce Sénégal yëpp di ko supporter donc il faut que mu xoolaat bu baax a baax ni muy solo en tout cas paccal dos nu jupe courte Mia Guissé daal sol na peut-être mun nañ wax ni peut-être moom jàppoon ne lii mooy gën a si lay gën a nekk à l'aise si kaw scène bi waaye Sénégalais yi ñu ko gisee du noonu mais il faut que ñu xam ne tamit ne leen tenue scène dafa am. ak maanaam tenue boo xam ne tamit booy dem émission wala dîner de gala wala soirée tamit dafa am il faut que ñu xam ne ni avant tout ñoom ay artistes lañ mais est-ce que ñun Sénégal am nañ culture boo xam ne dañuy différencier tenue de scène ak tenue boo xam ne tenue de soirée la wala ba en tout cas bu ñuy gis Mia dem ci plateau yi day sol loo xam ne du jot lay doon est-ce que peut-être war nañ ko ŋaañ ci tenue de scène boo xam ne sol na ko trop en tout cas avis yëpp la ñoo diversé wu donc ku nekk yaa ngi gisee nu ko neex ma en tout cas su doon man la man peut-être dina xoolaat bu baax a baax nu muy solo tuuti parce que tamit des fois Sénégalais nu ñu la bëggee noonu nga war a continuer pour ñu lay gën a support donc gis ngeen fu mu toll nii Sénégalais yi ñu joxe bu baax a baax kii di Mia Guissé mun nañu wax ni sax dañoo sax far de trop avec Mia Guissé dem ba xeex bu baax a baax kii di No Face donc pour man Mia Guissé daal am na nu mu war a xoolee bu baax a baax lii di soynam même fekkee tamit tenue de scène moo ngi am ba léegi waaye en tout cas peut-être dee si bàyyi xel bu baax a baax kii di Mia Guissé waaw en tout cas fu mu toll nii moom mooy def buzz si Sénégal waaye beneen kaw def mun nañ ko wax noonu wala beneen cas sur le plat gannaaw ba Myrma génnee def benn sortie def ay révélation yu doy waar beneen artiste tamit génn na ñu gën ko xam si Guigui nag depuis un certain temps gisuñu ko woon fii Sénégal peut-être am nañu wax naa dafa dem France ba mu ngi noonu waaye gannaaw ba kii di Tange Tandian invité wu ko moom tamit def na beneen révélation ne moom am na benn kilifa bu mag bu nga xam ne kilifa la si réew mi ba kilifa si ban côté heureusement que précisé wul est-ce que politicien la est-ce que woykat la kenn xamul peut-être homme d'affaires en tout cas moom jàpp na ni gannaaw bu mu génnee benn album kilifa boobulee daf ko invité woon si benn auberge mais moom bu muy dem dafa jàppoon ni kilifa bi dafa bëgg jënd lii di album waaye bu mu nee ba sa biir nag ñu toog si biir auberge bi ñoom ñaari wéet peut-être si la xam ni moom dafa kilifa bii dafa bëggoon maanaam da ko bëggoon tëddee ba oui da ko bëggoon tëddee est-ce que loolu lu bees la maanaam fii Sénégal ba on sait pas mais en tout cas daal fu mu toll nii artistes yu bëri wala célébrités yu bëri moo xam la doon violé woon wala peut-être rëcc nañ wala comme Guigui nu mu def peut-être la leen doon chantage ñu bëri ñu commencé génn tamit di weer ñu doon def lool peut-être tamit loolu lu baax la parce que des fois la doon am habitude du Sénégal buñ la violé da nga naan nemm lànk ne doo ko wax kenn mais fu mu toll nii nag moom ba kii di Guigui moom def na ay révélation nee na y a une personnalité bien connue de ce pays qui m'avait invité dans une auberge. Je pensais qu'elle voulait juste acheter mon album alors qu'elle avait planifié de coucher avec moi. Révélation yooyu la kii di Guigui daal di def macha allah cas sur le plat mbokk internet ci Wassare Célébrité fu ñu koy tëjee mooy kii di Nabou Dash moom fu mu toll nii moom ay directam commencé waat na
waaye dafa mel ni sëyam tamit commencé na yëngoo moom tamit moom mu ngi naan jëkkër ji da ko ëmbal ba pare waaye fu mu toll nii def ko abandonné la suite prochainement Inch'Allah mbokk internet ci Wassare Célébrité li loon tey seen biir rubrique cas sur le plat comme d'habitude cas yëpp li ñuy jël defal leen ko sur le plat ngeen tànn si bu leen neex je vous donne rendez-vous demain Inch'Allah avec Momo Rassoul ciao